Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yen mbok internet yi setan Maktoum Prod TV. Tay baye xel Maktoum Prod de Sassouné ci kaddu gi sen mbok le mam Cheikh Ahmed Tijani Diop. Di beug bu baax itam Sassouné ni ngeen di andi ak ñun ci chaîne bi. Ñi di len wax ngeen gën di continuer di abonner ci chaîne bi. Balé ko di partager vidéo yi ba adni yépp mën ci jot dama faral di wax nak ni gaay leg leg ñiné dañu bëgg jappalé Maktoum Prod loolu am na solo lool ay nak budé ci cadre chaîne bi bokku na ci li ngeen di gëna jappé ci Maktoum Prod di sétane vidéo yi ak diko partager diko sétane bu baaxa baax ma sha Allah Maktoum Prod nak comme ni ngeen ko xamé niñ leen di wétalé ci waxtanu kilifa yi sa suné indi leen ay extrait ci waxtanu kilifa yi nonlé itam lañu ko baaxo di défé leg leg ci yenn ci actualité yi nga xamné mi ngi am ci rew mi ñu def ci taxaw setlu waxtane actualité bobé bu ko défé nak mbokk yi ma ngi bëgg jël kenn tay li tax mbokk ko jël nak ku ne xam na né dafa am xew xew bu am ci Touba muy ay nit ño xamanteni dañu sol ay yéré wex tal ñew ci jumaaja ngir wër jumaaja wër bob nak ñu tuddé ko tawaf waye nak gi lata moy ñew ci lolu itam ki nga xamné mom la fasiné jël dina am luma juñjënte ak mom waxtaan ci ak mom soga dugg ci lolé bu ko défé ko kay may jël ci ligne bi président Djuma Ndiaye la tuddu Djuma Ndiaye nak mom moy président AMAS AMAS di association des animateurs de musique afro-arabe au Sénégal mom mu nek ci Touba nek animateur ci radio Zik FM bu Mbacké mom lay jël ci ligne bi Djuma Ndiaye assalamu alaykoum wa alaykoum assalam wa rahmatoullah Cheikh Amal Tijani ngi lay nuyu di la ziyara ma ngi lay nuyu bu baakha baakha baax di la ziyara di la contane di la jégué Ndiaye di nuyu mbokk internet yépp ñi fékkan Maktoum Prod di ko bëggé di leen ñaan ñu gëna abonné tay gëna partager vidéo yi waye nak di béral cënt sama soxna astu waaw borom ci bu neex rek ñar rek lepp dal Ndiaye sama mbokk ñëw bénni baax amu ben problème Djuma tay ñu bëggoon waxtane ben actualité bo xamne xewon na fofu ci Touba mais la ta ma ñew ci lolu Djuma dañu xol ne bëpp actualité bo xamne xewna ci réew mi bañu commencé ci wax bala jeex ñu indi wat benen actualité lolu ci sa jangat deug la merci beaucoup mam Cheikh Ahmed Tijani ci occasion bi nga xamne may nga ñu ko gën ñu mëna waxtaan ci actualité rawatina li nga xamanteni mom mo xew kérok Djuma wa li nga jëk wax nak moy lolu effectivement sétu nañ ko ci Sénégal dafa mëni da dafa am benn groupe bo xamne ñom ñoy taxaw di def beur ñoy taxaw tam def actualité luñu bëggu ñu wax ci donc luñu bëggu ci ndoti ci waxati bo xolé ay événement yu bari avant déclaration patrimoine bu idi gën dék bo xolé bo ba légui chaque jour ñu andu ñu actualité bu bëss ñu nekk ci di wax fatibale dama tam yagg donc li nga xamanteni mom mo ci mucc nak mom moy actualité sonko bi nga xamni mom dafa melni patate so la patate bu tang jeur la da melni dañ ko bëgg xani ci limu japp man donc quelque temps après ñu andi waat ay nit ñoo xamanteni japp na né da am ñu nekk seen ginnaw ngir ñu def ay tawaf ak yu mel non dama japp dal lool dal man sama gëm li nga wax ni ñun ñepp ko bokk sétan loko ndax non la dem ak yoy nak ah dañuy bay nit ñi observer seen bop mais liñu fa dal moy chaque jour ko jexé dañu ñu andir actualité bi wala imène une semaine bu nek ma sha Allah lool mom ñu ci tan fess nañ ko jërëjëf Djuma ci jangat bu am solo bobu nga xamni def nga ko Djuma ñu yewu waté demb wala barki demb gis ay ndaw and ak seen kilifa ñew Touba ci jumaaji wax ne dañuy def tawaf ci jumaaji Djuma yow en tant que ko xamanteni yaangi Touba en tant que julit en tant que njabot ci yoonu mouride yow no jangate xew xew bobu fofu nonu merci beaucoup mon cher Ahmed Tijani ñun dal dañu tok ba ay boori 4h ci manam ci ngone ge ben foul bo xamanteni ñi ngi sol ay yere wex tal bi ñu ñëw ba tollu garage am ñoo xamanteni signal nañ ne am na ñu seen ci auto ñu wex amuñu sax lan mo xew bi ñëwé nak ba tollu poste police bi joko nañu ku melni mo jëf jowé nga xamni khudamul khadim mu ne fofu lañu jëk intercepté ngay fan ngeen jëm ñu daan ni jumaaji lañu jëm ñu bay lañu dem bi ñëwé nak légui ba jumaaji ñu xamni ñi ak seen yu wex wacc commencé di rang dina leg de nañ wo am xadamatu xelo moy ñi nga xamni ñom la serigne bi denk walu juma denk saytu gek walu baqiya armé yi mel non yalla dogal bi ñu wowe wa ci juma gi ñom tam ñu ñew ci njita matarkan mu daali ñew daali waji wacc ak sen zaang gi moy sen jëf bi wacce mu nako wax sen jël lu xew mu nako ñinde dañu ñew ngir def tawaf matar ci li mangal tal neena bam ko ne tawaf patak neena ko nakira la ndax da ngeen ñew ngir wor jumaaji rek wala manam lan moy ci seen objectif
muneku ñu dañuy def tawaful ifad Allahu akbar da ku neex nek te ko ne xamna ni arkanu hajj tawaf ci la bokku ak ihram ak donc tawaf yi am nay façon tawaful ifad tawaful khuddum tawaful wida yi mel non ah legi nak mata nak ne len bu fekke tawaful ifad de kenn du ko def fi ci deug ni li ñu xam mom moy lool makatal mo xam ñu lañ koy defé te yeen sax wudu dara même bo leen di ñew ndax ma est ce jox ko ngeen señ ah waji dan nako dede ñun loolu suñu mbiru bop la ya nga deg de donc ci kaddu mo djop mu ne len ñun la señ Touba di jinju ci manam xokal bu kaaw xokal bu kaaw wa moy walay kal khawm la yasta jël ci bu mo am señ Touba fofu non ñep mbolem waji bax laka dalé ci Cheikh Abdou Khadir Diouf Cheikh Ahmed Tijani ba mbolem ku bax rek le Seigne Touba bi djinnu fofu nenu ulai kal khawm la sta jeli sohum ñoo ñooñu bax ni ko bu ko togo ñom do texé ci bu ko leen di liggéel do ma texé do ma texé ni di nga dégg muy wax naan Touba li abdul murid fadil sohum bi khidmati aw bi hubbi aw bi hadiyati kedaal bobu Seigne Touba daf ko catégoriser ci mbolem gaay bax yoy ci ko leen liggé wala nga bëgg leen wala nga leen di jox adiyé do manam texé di mu kon Seigne Touba limu définir lèr na ñom ñu ne ko ñom ñun ñoo la Seigne Touba bi jindi ci manam xafida bobu eskay ah mu daane lu ñun te wax deug yalla lool xamul nga tax jox ngay señ wala nako dé lool ñun suñu yëf bop la ci nonu ñu daane légui ci bi zain bi ci lañu jëdé mën nga dugg ci juma ji ziaré waye yeen ñi mom kën do ci bay ngeen la ci di won légui waji ci jamono joju nonu ñeeg ñom ñi and ñep commencé né nañ dañuy def sen tawaf manam kën mën leen ko téré def biñu waxé non nak avant ñu wo force de sécurité comme ko xat wax ba am la sécurité ak lepp da neen ci doon ci jaar jël ay barrière tek ko fa ci nonu ci la xéx bi commencé wax dëgg yalla ban fexé ba manam maîtriser len xamal len ci doon ci jaar ak am nga biñu len téré non nak ci la zain bi ñew amna ci ko xamné sax bo xolé ay leto la def bo xolé ci ma di ko effectivement ko gis mo dafa ñone day forcé biñu forcé day xex ak mom gay xex ak mom wax dëgg yalla duma nañ ko tabé juma xexi dafa mel mujjina metti parce que dem nañ ba gis ci sax ay sanenté xeer waw am ay sané xassal ñom dañu ñew né force dañuy manam jaay jaar té ñom wa mu xaté wax dañu gëm ni juma ji seen bakkan ñom lañ ci tek ndax di ñom sëriñ bi la daf nañu lepp lu meengo wut ak def lamb ko fi kenn def gis nga sax ay dañ fi ñew gis filmé sax señ bi daf naan len kenn du filmé deug la mel non ñep dañ ko wam rek da xam fan lañ jëme image yi quoi voilà très bien dañu ñew jël image yobu ko fenen deug la légui nak ci lañu xexé non ñu maîtriser ban xam ni ñom mënu ci ñoo taxaw après ci non police nak yex na ñew lool nak maam cheikh wax na jël oui bip ba bi police ñewé tamit ñom da ci japp juroom ñaari nit top nañ ko sax amna ño xamni nenañ 40 personnes mais ngir bañ exagéré en tout cas 7 personnes dal xamna ni japp nañ ko ci ñi ci def ñu dal leen duggal seen auto ñu dal di wañu ko dem jeureuf juma melna ni aussi yu mel nonu buy am souvent ñakoy def dañu mbubo kenn ci turu kilifa yi ndax li nga xamni jot nañ ko deg mo dañu wax ne ay talibé cheikh modou karam mbake lañ waye nak ci source yiñ mujjé jot itam wax nañ ni itam nekkuñ ay talibé cheikh modou karam mbake ndax mom sax deg naane ne yeguugo lool ban jaggan nga ci am très bien mam cheikh bu doon question ba am solo han ndax bo xolé ñom ni ñi solo non seen image xam nga dafa ñu dox solo bu seigne modou karam ak ni ñi raaw yi mel non lool bi mu amé responsable dañoo wo doomi seigne modou karam ndax mënu ñoo jot seigne bi directement biñ ko wowe koku daan ñi jox seigne bi légi sëriñ bi daan na ñooñu xawma leen mësuñu bokk sama njaboot mësuñu jébalu ci man té ma ngi leen di xamal ni juma jooj mu xadama ko xidma ñom lañ ko jox lepp lo xamanteni d'accorduñ ko waru fa am té loolu bokku ci l'islam dëgg la té di mom dafa maam refuser loolu catégoriquement donc kon mom motax merci beaucoup ci question parce que tax na ñu bari xam ni ñom bokku ñu njaboot dañ modou kara dëgg la lool mën ta nekk parce que dañ modou kara mën ta doon julit ñu xam ni maaka lañuy ajé ñu wëbëtu bi ñoo ñoo dañ ci ajé force kon loolu mom tak nañ ko mo bokku ci fofu Machallah juma mu nekku lu am solo lolou waye tam ci bir cadre yi ñom sen objectif nekul Touba kesse da wax nañ ne buñ fa joggé dem dinañ dem yeneen kërru diiné makki cité nañ fu fenn tiwaawon Ndiassane ak yeneen dëkk ban jàngat nga am ci lolou Machallah très bien mam Cheikh Ahmed Tidiane xam nga lolou kon dañu bëgg dañuy wax ni alerte la parce que ci lifa yépp ke kilifa diiné yépp ci yalla ñu dem ñepp ben nañ kon buñ ko ñëkke Touba ba paré bi ñi dem ci sen bir wax waji nako ñun tawaf bi ñun ay missionnaire lañ dañuy tawaf fi ci Touba rek mais buñ fi joggé dinañ dem té ñoo ko wax dé ñoo né Ndiassan buñ fi joggé dinañ dem Tiwaawon dinañ dem Layen dinañ dem ci kërru diiné bari lool nak ma yaakaar ni kon alerte la
kon warna tax kon ku nek jël manam jël ses précautions lepp lum len jaral ngir ñom ñi jéma xajamal ngir ñom ñi jéma takal ñun tam ñi am fat mat gogo fulugu tollu tamit taxaw di ñaar état bi tamit dëgg la ci dëkk démocratie bi nek ci dëkk laïcité la nek waye nak ni ku nek am nga lo moma sa bop dëgg la té manam bo démé Touba Tivaoune Diatène fu ci nek ñoo ñu fénu njabot ñom ñoo tabax jumaa yoy bu fekkon dañoo nek ci seen dëkk di def ka lañuy def mais ñom seen yëf la bokku dañ lañ koy bayé mais kanta nak ñew nak bu bëgg di bëtt barrière yi di ñew di xol suñu symbole yi gëna fonku di ñew ne da nga fay ajé makka lool dama né alerte la bo xamanteni ci lu fi diina yëpp war nañ ko yëk ku ci nek fagaru ba ñoo ñu non bu ñëwé lool duñ ko mëna amal ma sha Allah djuma duma la baye muk te lajuma la ben ci actualité nga xamné xewna ci semaine bi passé muy kuñu wax Mustapha Diakhaté nga xamné ay cardom yëkëti won nako jëmé ko ci yëneenti bi tuddu ay wayjuram ndax lan ay question de politique donte nak mujj na jéggelu ci ginnaw gi waye djuma question bi fi mu jëm moy fi ci mim rew ku tuddu président ñu né article nangam offense au chef de l'état waye yëneenti mom bës bu ñu offenser ko ci mim rew te dara du xew lool mom noko jangaté te wallahi mam cheikh Ahmadou Tidiane la ko turando waxon rek newana lawal na bi rasul ma urifat khadaratu ikram shaunha lil ghuraba budul won ak mom kenn du xam li ñuy tuddé civilisation ni deug la bay nek na palek ay protocole ak yoy yenn taxal momo tax ñu xam ko mais li nga wax dafa am solo amul ben protection bo xamni mom lañ def deug la té li ci gëna graw tay am na ño xamni sen intérêt dago non ci l'islam dé deug la mais tay ku ko defon tay ñu manam ñu tegg ci kasso bi lool nak mu def nak muy jëf ju ñaaw bo xamanteni honoru yantou bi sallallahu alayhi wasallam dedet te même mom kéro mang ko dégg mi nane seigne modou mustapha mbacké man lañu tuddé kon lima wax man dama djum mais dama ni djum na d'accord waye amna lo xamanteni man dama japp ni nit waru ko djumé dedet ndax mom mu toll ni mom ko xamanteni am nga djom ñaar figa ay intérêt politique kessé tax manam ngay djog di wax yeen ni ngir bëgg salir kéro jambo parce que nañ ta wax mom am public la deug la té man sax djuma dama japp né mom dafa ñëw tay confirmer gëm gëmam parce que le fait que mu wax né amna kuma ci doon wax ak kon amna kum ci doon wéranté kon dafa ñëw ci plateau bi ngir confirmer très bien parce que mam bu faté ni amna fi ben kilifa bu xam ci ñooñ sax bokku ci tari xam mu né yent sa sama papa mi ngi safara Allahu akbar wa mam cheikh légui nak yow parce que né waji dafa ñëw yent sa sama laj ko né ko ana sa papa wala jé ko mu né ko abi wa abuka finna ko nek té ko xam xam yépp xam na ni wax papa muy abdallah dedet kamuy wax moy manam abu talib lol mais lol imam patel tam lol yalla mo ni ko ndiko wax sayyidna nabi sallallahu alaihi wasallam donc kon nak erreur yoy tamit yenn borom xam xam def kon ke ñun man cheikh ñun ñoo dañu doon suñu manam reference parce que yow mam xam nga ni lu ne ngay dik ci l'islam yeen sa sama bi ni doga dem ci di gis nga len deug la amna ci degere bo xam dem nañ ba ño xam ni dañu jël aline ne manam aline yalla la deug la même ñun bi ñëwé dañu am projet bo xamanteni fofu lañu mag ñu tek kon ñun toujours rek suñu repère moy xol mag ñi ñom lan lañ wax ci ñom deug la kon sallallahu alayhi wasallam kon képp kuy wax ci war nga wara xam ni institution mo moy première institution deug la xam nga ka bamu waxe ñaan saw lo xamanteni waru ko ci wax yeenante yi mom moy leen dere xam lew na képp ku ko gis ray ko té pourtant mom ñi kay wax bu doon en âme et conscience bëggu ñu def lool waye dafa xam ni même mom constitution la deug la ñem mom manam dañ ka wara gis nga taw bu lan wax ashhadu dune anna muhammadu rasulullah anna muhammad lay wax wallahi parce que muhammad existetul dedet muhammad en tant que personne existetul mais yalla sun borom tawa taala mom mo existe muhammad en tant que messager très bien en tant que messager très bien donc kon nak dama japp ni kon lolu il faut pas diko sous-estimé deug la nit bu waxe lolu il faut ku ñu jog dal ci kawam bu baakha ba ci fi nga koy waxe de muccu mais amna foko doon wax tan ba legi fagaagal nañ la deug la kon nak dama japp ni il est temps dox yentou sallam gëddam lool nak ñun sénégalais ñun ñoo ko ra taxaw ko li sallam jar deug la ñi jël ay nit ñoo xamanteni bu ñu leen jité dañu jël yent bi tek ko place bi ko wara tek jël kilifa diiné aussi tam tek leen place bi ñu leen wara tek ndax non lañuy dalé ci kaw kilifa diiné ñeen wax lu nekk ba ci dembo ndjay la ay nit dal ci kaw kilifa diiné bo xamanteni ko sell la wax lu lo xamanteni lu ñaaw la ay talibam jokk révolté ñu jappal dëgg ci kaxo ba lay am ñoo xamne ñi ci kaxo bi tay té pourtant ñom lañ def mo mo gëna gëra parce que pass pass jambour lañ man wallahi deug kon nak je crois qu'il est temps ñu xolaat kon naka lañuy régler affaire té comme action
waa teko jom macha allah juma kaddu yu rafet na am na solo maa ngi lay jaajëfal yan kaddu ngay tàggoo ndax xam naa ni mbokk yi ñuy seetaan te ñuy déglu ci Maktoum Prod bég nañ lool ci kaddu yi ndax fasaaxana tegu na ci yoon macha allah merci beaucoup mam cheikh amadou tidiane vraiment di content rek ci dugg Maktoum Prod di dégloo nag wax dëgg yàlla di la nuyu di nuyu tamit waa amas waa Carrefour des animateurs yaakaar na boo ko tegee ci loxo mama Ndeye Fatou Barré Kane ak mama ànd sa yaay bopp sa yaay bopp ak si loxo Ibrahima Cissé rek yaakaar naa ñëpp di leen ci jot kon bu ko defee vraiment mën naañ content loo ci jël gi ma jël et puis dimbale ma tamit ba ñu mën a wax lii nekk suñu xol nga xamante ni bëggoon nañ ko wax kon ñu ngi ñaan yal na yàlla yokku Maktoum Prod jëmale ko ci kanam ci kaw ci barke sa turandoo mi nga xamante moom nga ko tuddee amin ya rabbi allah barke Cheikhul Khadim allahumma amin Fallou Mbacké content nañ la vraiment macha allah nuyul ma madame Ndiaye soxna dana ko tegg Ndeye Diagne ah tabarakallah macha allah fay nuru nil mako waaw inshallah Saïd Nuru 6 ayo shukran merci barakallah jerejeuf Cheikh Diouma mu nekkoon Diouma Ndiaye nekk animateur ci rajo Zik FM bu Mbacké moom laa doon ànd ak ci xew-xew bi nga xam ne moo jotoon a xew fële ci Touba te ay nit ñëw yor seen ay yëri yu weex wax ne dañuy ñëw ngir tawaaf waaye itam ñi nga xam ne ñoo fa nekk fexe ba mujje ak ñoom fi nga xamante ni mooy fexe daal ba la ñu bëggoon mujjuñu ko am waaye bañ fay jógee itam am na la ñu wax ñoom mooy lii Touba lañ ko commencé waaye buñ fa jógee dinañ ko wër ci këru diine yi jumaa ju mag ju ne fa mu ne daañu fa dem tawaaf ko loolu nag mu nekk lu doy loo xam ne alerte la boo xamante ni kilifa yi war nañ ci bàyyi xel incha allahu taala yaakaar na ne loolu kilifa yi dégg nañ ko yéen ñi nga xam ne nekk ci Maktoum Prod itam tey doon gis image yi ci groupe WhatsApp yi te bëggoon a xam yi fi dëgg-dëgg je pense que ak ni nga xam ne noonu la ko président Diouma Ndiaye indee leer na nañ ni macha allah jaajëfal nañ leen bu baax di leen dig daje ci beneen vidéo ak ci waxtaanu kilifa yi ñuy ànd ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf pharmacie al Maktoum li kulli daa'in dawa jàngoro bu ne am na saafara tax pharmacial Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi yow mi amee ndoxu siti sa yaram di tàng sa kawar di ruus say tànk di xar gaawal jokkoog pharmacial Maktoum emorit nga amee interne wala externe sa biix di jooy naan xur jugal ci sa bopp gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine maanaam gimmiñ gu am xeet ba ci faiblesse sexuelle maanaam gior gi néew kàttan yow mi amee diabet bul ko waaj gaawal jokkoo ak pharmacial Maktoum ba nekk ca grand yoon fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bi ci réew cat moo la sonal ubbeeku nga bëgg ba ci bayre istixaara gaawal jokkoo ak pharmacial Maktoum di 77 417 70 78 pharmacial Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi bu ngeen jokkoowee ak pharmacial Maktoum xeetu jàngoro bu ngeen mën a am ba ci listixaara bay rek ubbeekub génne cat ci sa yaram wóoti leen gaw ci 77 417 70 78 pharmacial Maktoum nuru naa la nuru.